uti nday xëy. dara yegg seegul ci man nag waaye ñu ma koy wax dama ci tontu ñaari baat rek waxuma bëy yi ànd ak Sonko parce que dama tontu ay bëy waaye seen daay bëy bu mag bi l'homme de Sweet yéen ñëpp sax yëguma ne seen day judd na. yow bu dee ñun bu fekkee ay bëy leen yow ngay nday mbaam xoox wala ngay foog a seen kooku nag nga ne ñun xamoo sax ba xam suñu yaay judd nañ ñu nit xamul nday ba xam sa yaay judd na nday wala judduwul ngay ñàkk lu nday fay sa bëj yu xonq nday damaa la dégg sa biir waa nga ne Ousmane Sonko mooy l'homme de Sweet Beauté yow yaay kattemaan bu mag bi yow yaay kattemaan bu mag bi ñàkk nga nday fay trop boobu ba léegi nag seetlu naa la bi Macky Sall génnee réew mi ba léegi da ngaa nday dof ay wax yu dof rek ngay wax barki Serigne Bamba yow en tant ngay woowe sa bopp Mara kenn tudd la kenn taasu la waa Pastef amuñ si nday amuñ si yow soxla ngay taxaw nday chaque jour ngay ut nday waa Pastef ma taxaw leen saaga te wax li nga wax da ko généraliser da ko boole waa Pastef yëpp ñëpp nag mën nañ la baal mais man moom du ma la baal ay saaga du ma ko baal barki Serigne Bamba comme que ñun moom xamoo sax ba xam suñu nday judd nañ man moom xaw ma nday ba xam sa nday judd na xaw ma sa maam ba xam judd na xaw ma sa papa ba xam judd na ngay reewantalul ndeyam ngay defal nday sa bët yu xonq sa bopp nday dijj ngay bëri lu wax defal nday sa bopp nit moodu bu sa jeg toog muy dox bi nga nekkee woon nday si temps bi moo jeex ndeyam looloo yóbbu nday sa xel bi mais dégg nga ko la ñun moom duñ la may nday carax Ousmane Sonko bi ngay tuddee nag l'homme de Sweet Beauté barki Serigne Bamba yow katte man bu mën nga yow Serigne Modou Bousso yow Modou Dieng katte man bu mën nga mooy yow ngay ñàkk lu fay defal nday sa bopp nday nit moo gën ngay teesante ay xale yu ndaw di dagasante ak ñoom ñàkk nday fay rek dugul sa bopp nday dijji ak nga nday fay rek trop dama uti nday xëy. des fois nag yéen xanaa xamoo leen tur day rëcc de am na ñoo xam ne man ñu njëkk ñi ak ñoo am sutura dañuy xam ne yow mi doo doomu yoon ñu xëcc la ci famille bi boole la ci ngir suturaal sa ndey mbaa ñu suturaal sa baay moo tax nag mag boo xam ne danga dund lu mel noonu ba toll ni nga toll boo bañee sa sutura xawweeku bul dugg ci xale yi bul jàkkaarloog doomi aadama yi di leen saaga bul jàkkaarloo ak gang nga leen di saaga di leen manqué de respect baaxul man tur bi rek moo ma ci metti ndax mooy li ma leen wax tur day rëcc wala day faa rek ñu bëgg lu neex ndey ja wala baaja rek ñu xam ne ñoom ñaar ñi dañ doon foo rek ba affaire ba rëcc lu genre yu mel nii judd ci xam nga ñu jël tur bu sell rek tuddee ko waaw ma leen di wax rek jëleen jaar ci sant bi rek te bañ a jaar ci tur bi ndax tur bi moom mooy loolu tur bi moom dafa doy waar wax dëgg fa yàlla waaw ngeen suturaal ko comme ni ko mag ñi suturaalee du dëgg waaw kay man dama ne woon sax man jaratul vidéo gëj ngeen maa gis sax ma def vidéo waaye dadi nit de bu laalee sa kilifa te mettiwu la te man nag moom yàlla dafa def nag sama xol bii nag dëgg fa yàlla pro da cee dee ba mu jeex tàkk su ma gisee ku yëg ci kawam rek ma yëg sa kaw wango baara mbay def lu ma saf waaw bu ko defee nag ngeen jéggal ma baal ma àkk rek te ngeen bàyyi tur wi wala ngeen wutal ko tur loolu képp laa doon ñaan sama ndawata la nekk noonu kii ku ko xool xam ne dafa feebar yàgg naa lokk yàgg naa nuuru buj yàgg naa numburu na yàlla kii xool gémmiñ gi rek ak buy wax dafa feebar dafa manqué vitamine kii dafa manqué ay fer dafa maanaam mooy gis nga xale yooyu nga xam ne bu njëkk ba dañ daan lekk suuf ba seen biir yi di rëy kii yaram boobu la yore couleur boobu sax la yore dafa feebar kii wérul kii xalaatul ne suba mën na dee amel ki muy wax nii di ko saaga suba ngoon guddeeg bëccëg di ko wax ju ñaaw mu amel ko àq moo taxit sama waa ji kenn du moom doomu yaa xadi bi ak rafet xol macha allah dafa am loo xam ne bokkul ci politique quoi wax ju ñaaw bokkul ci politique nit mën ngaa wax xam nga am say argument yu baax yu nice yu cool xam nga du am problème quoi mais xamal ne argument yooyu noonu ki nga naan mooy suñu baay moo la ko daaxale te mu doo mës a dégg wax ju ñaaw ju mu jëmale ci yow xanaa ñun ñi nga xam ne mbuucaan bu gii nga xam ne ñun nga attaqué ñun ñooy jël wax joo xam ne tey day mel na day ci sa kaw wala mu mel na ay yemb ci sa kaw barki Cheikhul Khadim yow dafoo sax reewoo dangay reewantu rek nga neewi nii lii lépp riibaa la ak bëgg lu yomb te dama nga liggéeyi nga yërëm ñi nga xam ne dañ laa dimbale ba nga bokk ci famille bi te bokkoo ci yow xam nga ni mu demee. lii yàlla na yàlla mosal ci réew. innal insana li rabbihi
inna al-insana li rabbihi lakawdun inna al-insana toroxtaange mënta weesu li inna al-insana li rabbihi lakanun toroxtaange mënta weesu li li rabbihi lakanun kon yow mënoo lii laa fi xoreyse mënoo ko mënoo ko kon mënoo tabat yadaa abii lahabin mënoo ko mënoo way layli mënoo ko kon yow mënoo ko sànq vidéo bi ñu la doon jàngal ñu ngi la doon jàngal saar bu gën a gàtt lañ la doon jàngal saar bu gën a neex te gàtt bu lañ la doon jàngal ñun ñi nga xamante lu ñu dara sax mën nañoo jàng tuuti yow bii nga day da en tant que président dem ba am at yi nga am nii munoo sax wax sa lii laa fi Quraysi munoo ko kon yow loolu man bismillahi rahmaani rahim xul wallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad loolu nga man tabat yadaa abii lahabin taba ma loolu nga man munoo ko qul a'uuzu bi rabbin naasi maliki naasi ilaahi naasi min sharri waswaasi naasi allazi yuwaswisu fi suduuri naasi mina jinnati wan naasi munoo ko yow lan nga man lan nga man wasamaa yi mënoo ko yow lan nga man du rey askanu Sénégal toroxal askanu Sénégal bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin mënoo ko sax ba mu yegg yow lan nga man lan du rey ay doomu sénégalais toroxal leen tax ñu ndóol dëkk bi nga dëkk sax di Fuuta di feneen ak feneen ñoom ñëpp jamono ji xoolal seen tool bi ni mu mel xoolal sa àll bi ni mu mel wow koŋ amul sax ñax bu vert amu ko lépp wow foo xamante ne ndox mi waroon na faa jaar dëkk bi di naat mais dara tous saar yi gën a gàtt ci alxuraan sax munoo ko yow loolu jullee yow bismillahi rahmaani rahim rek nga mën alhamdulillahi rabbil alamin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين loolu nga mën kese kon yow loolu nga doon jullee yow lan nga mën yow bi nga demee Makka loo doon def Makka nga xamante ne fa la rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam tëdd yow war ngaa rus sax dugg ba Makka te munoo sax yenn saar yi munoo ko yow loo mën tus dara rey nit toroxal sa askan crise andi sa crise sa Sénégal